ci kon mbokk yi ñi ngi tolloon ci doon waxtaane li nga xam ne cat da koy waral ak itam lan mooy saafara cat li ci gën a gaaw moo tax ma ne bokk na ci liy waral cat nga dem ci ab sëriñ mu war laa seetal wala defal la listixaar ngir xam luy sa feebar du gis dara ñàkk gis googu mooy tax mu lay wax lu wuutee ak li nekk ci yow te xam nga ne gisul sa feebar mënu laa faj moom laa wax léegi ne sëriñ wala docteur lu mu bari xam-xam bu xamut lu la dal mënu laa faj mbokk yi nag lan moo gën a gaaw ci cat lan moo gën a efficace ci liy faj cat loolu laa leen bëgg a wax ñii muy lu doy waar wutal ganaaru séq gu weex ak ganaar gu ñuul ak gu xonq da ngay wut ganaaru séq gu weex ak séq gu ñuul ak séq gu xonq ñetti ginaar yi séq ñetti ginaar est-ce que yéen a ngi may dégg gu weex gu ñuul ak gu xonq Ablaye Diop buñ la waxee séq nag mooy ginaar gu góor bu dee tëng mooy ginaar gu jigéen moom la tubaab naan coq ak poule bu dee ci wolof séq mooy ginaar gu góor ñett nga ciy wut bu weex bu xonq ak bu ñuul blanc rouge et noir boo leen wutee nga ray leen ñoom ñetti ñëpp les trois boo leen rayee lépp lu ciy wee ci ginaar gi da nga koy dagg déglu leen ma attentivement mbokk yi secret bi dafa efficace ci cat ba pare amulum bind maanaam dafa yomb ku jàngul sax mën na koo def te imagine li ma fi lim lépp soog a ñëw ci secret bi lépp lu ciy wee da nga koy dagg maanaam weeyi tànk yi baaraam yi nekk ci tànk yi weey yëpp da nga koy dagg sàll wi maanaam sàll wi mooy fi muy lekk ci gémmiñ gi sàll wi aussi da nga koy dagg boo noppee jëlal ndawalu ginaar googe yi nga saraxe ko ñaari anam yii nag boo ko ci saraxee baax na ñaari yëpp a baax am na bu ci gën bu la neexee nga togg ginaar yi ceebu ginaar bu jaar yoon nga saraxe ko boo koy saraxe seetal Ablaye Diop bu la neexee it nga jël ganaar yi noonu nga xam ne toggagoo ko nga saraxe ko noonu koo ko jox mu toggal boppam ba tey loola baax na waaye daal bi gën mooy ginaar yi nga togg ko ceebu ginaar saraxe ko boo ko saraxee noonu it ba tey it baax na ñaar yëpp a baax dañ naan bii moo gën waaye bi gën tegtaliwul ne itam bee baaxul boo noppee wee yooyu nga xam ne moom nga daggoon wutal doomu taal boo noppee weeyi tànk yi ak sàll wi yooyu nga daggoon boo noppee da nga koy lakk da nga koy def ci lu mën a saaf nga lakk ko boo ko lakkee ba mu xëm nga moqandi ko ba mu doon sunguf nga boole ko doomu taal mooy taal bu ñu taal mu tàkk ba am dóom nga tibb ca dóom ba nga boole ko wee yooyu nga jële woon ci ginaar yi lakk ko ba mu xam ñetti ginaar yëpp ngay dagg seen wee yi ak seen sàll yi léegi nag loolu mbokk yi moom ngay sangoo 7 jours muy juróom-ñaari fan léegi nag danga koy booleeg juróom-ñaari doomi gerte kemb waxuma gerte xott mooy bi nekk ci biir xott wi Jóob yaakaar naa xam nga ko yow mi nekk ca tool ya bu dee gerte xott mooy bi ñu xolleegul nga xam ne day am xott wi bu dee gerte kemb nag mooy boo xollee gerte gi doom bay nekk ca biir bu dee bu gudd bi dina def ñaar léeg-léeg sax am boo xam ne day def ñetti doom am na nuñ koy tuddee gàddarma mooy am ñetti doom waaye bu dee gerte normal bi ñaari doom lay def léeg-léegit mu doon bu ndaw bi am benn doom ci biir kon doom ba ca biir gerte ga loolu la ñuy tuddee kemb juróom-ñaari doomi gerte kemb nga koy booleel doomu gerte kemb yi nag doo ko saaf Sénégal wax fi yu mel nii dafa compliqué ndax da ngay wax lu leer ba mu àgg ñu di la laaj loo waxul fi mu toll nii bu ma waxoon dem di ngay gis suba ku naa ma gerte gi dañ koy saaf wala duñ ko saaf comme xam naa ne di ngeen ko laaj nag ma teel leen koo tontu rek kenn du ko saaf waaw kenn du ci boole gerte caaf gerte kemb foo ko déggee buñ saafagul la buñ ko xasee buñ ko xasee saaf caaf lay tudd waaw mooy li Assane ngay bëgg rek
garaam bu bëm yu rëy yépp foo ko fekk gerte caaf la cay duy ba mu fees dell waaw moo tax fu mu la romb rek caafay xeeñ waaw directeur bu bëgg caaf la ñu am nag waaw xaw ma ndax offense la am déet nag parce que mën naa doon comme offense daa xew mën naa doon offense au directeur waaw xaw ma nag ndax dañ may woo déglu ma wala déet parce que loolu it daa xew waaw léeg-léeg ñu ne offense au chef de l'État léeg-léeg ñu ne offense au premier ministre léeg-léeg ñu ne offense au président assemblée nationale léeg-léeg ñu ne offense au technicien waaw waaw comme offense dafa xew moom bu dee loolu offense la it ah bu ko defee rek ma teel a jéggalu balaa dara xew loolu lay dëgg waaw léegi da kon mbokk yi juróom-ñaari gerte kemb yi moom ngay booleeg wee ak sàll ya nga daggoon ca ginaar ya lakk ko ba mu xëm nga boole koog doomu taal nga sangoo ko juróom-ñaari fan mu di 7 jours 7 juróom-ñaari fan 7 jours nga koy sangoo mbokk yi cat lu mënoon a nekk ci yow ak lu la cat sonal bindal nañ la wa in yakaadu bindal nañ la Fatiha Falaxeeg Naasi ayatul kursi yi sangoo nga lu ne béjjënub xar geenu nag donki ginaar lu ne sangoo nga ko ci àddina mënul saafaraw incha allahu taala bu ci yàlla àndee lii boo ko sangoo da nga mucc ci cat définitivement kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo